bisimilah rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu mbokk yëpp yi nekk ci àdduna bi yëpp tàmbalee ko ci sunu réew. wax nga dëgg mooy jéem a amoon na sax kàddu yuñ ci sànni woon ci ba muy soog a tàmbali. am na itamit kii nga xam ne mooy sëñ Mubaarak loo waxoon nañ ko itam mu sànni ay kàddu ci sunu tur waaye dafa mel ne mbir mi moom bu doon bés bu set nga wax ci sax bu la ko yàlla maye nga tane ñi nga xam ne ñoo tëdd war na nga di ko def ngir ñu xam ne bàyyi nañ leen xel ci li nga xam ne dafa dëj àdduna bi. kon ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp tàmbalee ko ñu sunu réew ci di ñaanal mboolem ñi nga xam ne mbir mi ngi ci dafa leen a laal yàlla may leen wér. ñi nga xam ne tamit laalu leen yàlla musal leen ci te yàlla yamale ko fi loolu ñu ngi koy ñaan ci tàmbalee ko ci sunu réew wante tamit ñu ngi koy ñaan tamit ci àdduna bi yëpp ndax àdduna bi yëpp benn bi rek la ndax yàlla kenn ki la te moonu bind nuy nit kon bu fekkente ne dafa am loo xam ne ci nit la ñëw kon boo ko dee ñaan mën nga koo ñaanale ndax moo ko wax inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa jaalnaakum shu'aban wa qabaa'ila li ta'aarafu dafa mel ne nit ñi ni ñu xàjjalikoo ay famille ay giir ay xeet ay ndàngam lépp moom nee na moo ko def ngir bëgg ñu kenn ku ne xam googu sax manees na wax ne ñuy duggante kon réew moo dem rek da nga fa fekk ñu bokkul ci réew ma kon mu mel ne kon bu amee loo xam ne ñëpp la dugg kon ñu ngi ñaan yàlla ci mbaaxam ak ci yërmande mu yërëm doomu aadama. dëgg la moom lépp loo xam ne dal na doomu aadama walla mi ngi ci wax na ko nit ci anam gu ne wax na ko nit wax na ko itam danaa leen bàyyi nag waaye danaay def loo xam ne dama leen ci nattu même ñi nga xam ne sax dañ koo gëm nga xam ne ñoom ñoo war a gën a mën a noppalu ndax boo xasee gëm yàlla lu ñëw rek da nga ko cay daal di bàyyi xel boo ko defee mu wane ne kon am nga foo wéeru tuuti am nga foo wéeru kon fu am solo ndax ki nga xam ne moom gis-gisam du teere ci yàlla day sonn waaye ki nga xam ne nag moom am na ca ngëm nag day loo jafe loo xam ne loo ca am rek nga xam ne loolu sa xel nekk rek sa xel dem ci moom kooku bu mel ne am nga wéeruwaay boo xam ne lu am nga foo mën a dalale sa xel. ñooñu sax daf leen ne ahasiba naasu an yutraku an yaqulu aamannaa wa hum laa yuftanuun même bu fekkente ne gëm nga googu sax ba defe na yaa ci ne nee na du tax mu bàyyi la dana la fitnaal wala ya'lamanna Allahu allaziina sadaqu wala ya'lamanna al-kaadibiin même bi ci gëm googu moom xam na waaye teewul mu ne dana la nattu yow mi ko gëm ngir xam ba xam gëm nga dëgg la wala du dëgg. réer nag am na ndax moo ko wax. wante ak lu mën a xew ki nga xam ne moom mbiram lu mu ci dal da koy xool fu mu ko teg fu dul ci moom kooku moom it moo gën a sonn kon dafa mel na nun li nu war a gën a amal solo moo ñaan yàlla lim nu digal nu di ko def li nu tere nu di ko bàyyi tey ñaan te di ko ñaanit nag te lépp lu mu nu tegit nu jàpp ne ca loola rek la bokk ñu jéem ko waaye nag bu ca bokkee tamit nu ñaan ko mu dind ko waaye nag su ko dindee suñ koy ñaan mu di ko dindi tamit nañ ci boole bàyyi xel ne wax na ne nit ki su fekkente ne am na lu ko lor wa ida massa naasu durrun daa rabbahu muniban ilayhi thumma ida xawallahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qablu wa ja'ala lillahi andaadan maanaam bu fekkente ne nit dafa am lor ju ko jàpp tey ki gëm nga xam ne ma ngi ko wéer ci yàlla waaye nee na même kooku sax su ma ko tegee loo xam ne xam na ne ci man la jógee daf may daal di ñaan taxawuma nga gis ko fi mu defee jamono ji toll ñaan leen yàlla jàngal leen lu ne ñu dugg ci waaye nee na loolu bu ma ko dindee ba noppi nit ki day mel ne du woon moom di delluwaat ci lim ne woon loolu nag yàlla bu mu dal nan ko ñaan jaamu ko parce que moo nu ko digal jaamu gi du ca génne da nga koy def parce que di ci daw lor wala di ci daw dara da nga ko war a def parce que yàlla moo nu ko digal te moo nu moom kon amul lu muy expliquer waaye bu fekkente ne def nga ko ba noppi tamit ba may la bul delluwaat nag ci la nga nekkoon kooku tamit dafa bokk ci
sartum ñaan boo ñaanee ba noppi yàlla may la fexeel ba bu ca delluwaat ki nga xam ne nag moom moo ci boppam la nekk waxtu bu ne ñu baax jàpp na loolu tamit ñi nga xam ne ñoom gëm nañu te itam bu ñu defee ne mucc nañ ci ndaxte loolu wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu ñu warul nekk ba xëy na fitna am yàlla di leen ca nattu buñ ñi jafe ne ñoom taxuñu ñuy wax buñ defee ne dañ ciy mucc ndax bu ñëwee lépp lay maasale kon dafa mel ne delluwaat ci yàlla delluwaat sax dafa diis waaw ndax jóge ca bay delluwaat sax mën naa ñàkk waaye nag bu fekkente ne seytaane mën na la wala nga sàggan ba wone ne da nga faa jógee kon bu la yàlla dimbalee ba nga da ca delluwaat it na nga jàpp ne nag dellu boobu da nga ko war a sàmm ba mu dëgër ba nga xam ne doo dem ba ci biir nga wëlbati ko waatati te àddina itam lépp sunu borom wax na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa tamit bi mu ñëwee ak nit ñu baax ñi kenn ku ne leeral nga la nga xam ne moom nga jàpp ne sa ña nga nekkal war naa lëndëm ci moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwul dara mais ñooñu ko xam ne ñoo jàpp ba am ci cër sëñ Tuubaa mel ne sëriñ Tuubaa ak ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañu kenn ku ci nekkee ne ba nga ñëwee da ngaa gën a leeral loolu gën koo gën koo wax ñi nga xam ne tolloon nañu ak yow toll nga jamono joo xam ne mën ngaa wax ak ñoom ñu dégg la moo tax muy waxoon toujours ne àdduna nit ki dafa mel ne innamaa mathalu hayaati dunya kamaa in anzalnaahu mina samaa'i faxtalata maanaam dafa mel ne ndox mu jóge ci asamaan daf kenn du ndox rek lay doon mais bu ñëwee ci suuf da ngay gis bii nabaatul ardi mimmaa yaakulu naasu wal an'aam maanaam bu ñëwee ba ci suuf day sax ay gàncax yu wuute lii nit mën na koo lekk li jur rek koy lekk kon lépp ci benn place bu lay jógee mais moom moo ko defee noonu ku nekk la nga ca soxla nga di ko jëf wante nag nee na xataa idaa axadat al-ardu zuxrufahaa wa zayyanat wa zanna ahluhaa annahum qaadiruuna alayhaa ataahaa amrunaa laylan aw nahaaran fa ja'alnaahaa hasiidan suñ demee nag ba naagu ni àddina bi demee technologie bi science lépp avancé ba nit di defar ay bombe atomique def ay lu ne ci àdduna nit di ko def lu mën a lor ba defee ne dara tëwu ko nee na su demee ba booba su ko neexee mu xëy maasale ko mu mel ne lu amul woon loolu it boo ko dee jàngat ci biir jamono ji ñu toll day yomb day niroo ndax fii ñu toll wopp ji nga xam ne moo xëy daj àdduna gaaw lool te kenn xamul fu muy tàmbalee ak fu mu yem ak fu mu mënoo koo gis fenn mënoo koo xool fenn te itam ñi nga xam ne yàlla may na leen xam-xam ci gëstu ñu mën a dawal avion defal ay bateau defal lu nekk ci àdduna ba jàpp ne dara tawatu leen yàlla indi loo xam ne rek fu ne ñu ngi fay dugg ngir xam ca dara kon li mu wax ne su ko neexoon tey mu maasale lépp loolu tamit dafa daal di indi li nga xam ne kon lu ne rek lijjanti na ko ci nit. loolu dafa wone rek ne nit ki fii jamono ju toll nga gis li àddina mi demee xeex yi rey yi ay nit ñu am alal ju dul jeex am ñu ñàkk xiif ngay rey ña ca des sa ak sa ngir rek sa mbewte ak sa kii mais yàlla mi ngi fi kon loolu lépp dafay wone ne rek ne ku seetlu rek te lii nag lii ñu may lii tamit du tey ba àddina sosoo ba léegi mi ngi fi wax naa ko ci kam nan boobu ma nga tàmbalee ca noox ma nga tàmbalee ci nag yónnante bu mës a ñëw rek bu ñu la doon détaillé par benn yónnante bu ñëw ak la ca feeñ da ngay xam ne lii sax du dara waaw kon yàlla mës sa dañ ci loolu mais saa bu ñëwee rek nit ña ne lii bu jeexee kon nag mu indeeti loo xam ne xamuñu yàlla na yàlla jeexal ko te jéggal nit ñi yërëm leen da ci gën a nag bàyyi xel nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew nga xam ne tey jafe na lool ndax bitim réew bi dafa metti ci ñi nga xam ne dañ faa nekk kese ànd ak seen sago ànd ak seen wér ndax dangaa nekk ci réewum jàmbur bëgg fa am lu lay jëriñ te dëkkoo fa bu wootee ak ñoom ci melo surtout ñi nga xam ne mooy ñu jóge ci suñu réew yi bokkook ñoom ay wax bokkook ñoom sax la ci ëpp bokkook ñoom ak diine mën naa am sax xeebeel am seen diggante loolu lépp nga jël ko nekk ko ci am réew mu doy sëkk aw metit
la ca des mooy bu fekkee nga nekk ci loolu nag ba noppi leneen ñëw nag tegu ca loo xam ne waa réew ma ci boppam sax ñoom tëlatuñu kenn kon mu mel ne kon day ñaari métit yooyu nag kon ñu ngi leen ci masawu di xam ne foofu ñu nekk ak la leen fa yóbbu ñun xam nañu ci dara xam nañ ne fàttewuñ ko ndax diine la alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fa kon immigration diine la te itam boo ko defee diine la maanaam loo xam ne lu yàlla digle la maanaam ki nga xam ne dafa def loolu immigration te lu baax rek tax mu def te ñun xam nañ ne looloo leen ci yëkkati ndax gis nañu ndax li taxam ñu di leen ci gën a massawu li ñu nekk lépp ci àll bi ci liñ ci xam ñun mel na ne fàttewuñu seen tey ak seen ëllëg waaw te loolu yombul maanaam di bàyyi sa xel sa àdduna di bàyyi sa xel sa àllaaxira te loolu moo am ci biti saa boo leen fa fekkee da ngay mujj sax yow nga bëgg a gën a laxasaayuwaat ndax nit koo xam ne situation ya ma nekkee metti na ci wàllu jëf na mu fa nekkee waaye taxul mu fàtte yàlla waxtu wu ne ñu ngay def seen i jàng ñu ngay def seen i alxuraan ñu ngay def seen i daara muy kër yooyu nga xam ne sëñ Murtala ko digle woon ci biti xam ne waxtu wu ne ñu ngay fa daj waxtu wu ne ñu ngi ci da ngay naan mais ñii est-ce que sax ñi ngi liggéey ndax seen lépp ñu soxlaal ko ci mbirum diine kooku kon fàttewul ëllëgam waaw ku mel noonu kon mu ñetti jafe-jafe yooyu yëpp nekk ci moom la muy war a la ko fa yóbbu mënugu caa am lum jariñoo lu ko doy bëgg caa boole bëgg a fàttali ko ëllëgam bëgg caa boole tamit ñamu nekkal bokkut ak ñoom dara ci lenn anam mais kooku kon daanaka loolu moo nekk ci diine nekk di xeex ci diine ñoo yem kon ñu ngi leen ci ñaanal yàlla sàmm leen ndaxte yëg nañ sax ñu fa faatu gox bi nga xam ne sax surtout moom la gën a méttee moom la fa sunu mbokk yi gën a bari te lañ fa nekk woon lépp mooy nekk ci lu baax di def nekk ci lañ seen diine loolu tamit ndaxte bu fekkente ne da ngeen nekk foofu yàlla musal leen ci sant leen ko rek te jàmm ko te ña nga xam ne ñoo fa nekk te mu nekk ci réew ma moom ko yàlla di leen natt yi ngeen won leen ne leen tiis bi kat noog yéen a ko bokk ndax waja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila am na ñoo xam ne ay italien ñu ngi fii ci biir Sénégal wala ay espagnol wala ay américain wala nangam ñu ngi fi kon nun tamit bu ñu demee foofa lu fa nekk ci musiba noog ñoom ñoo ko bokk kon bu fekkee am na ñu fa yàlla moom am na ñoo xam ne ca ñoom la nekkul ci ñoom nañu ñaan yàlla sant ko yi tamit nag te bañ a naagu lépp luñ leen di sant ci la ñu war a def ci moytandi ko nañ koy def di ñaan yàlla it nag te ña fa nekk it nag ci bokk di waa réew ma tamit waxtu wu ne bu ñu leen won ne nun kat lii yëgunu ko lii nun amul ci ñu loolu deesu ko wax ci wàllu nit ak nit sax wante deesu ko wax sax ci mbirum yàlla ndax yàlla moom itam lu ko neex moo koy def kon nañ gën a rafetal diggante boobu bu ko defee yéen ñi ci bitti tamit ngeen muñ noo ngi fii lu ngeen am ci métti rek am nañ ko parce que noo ngi fii ci suñu dëkk bii nu itam ni ngi ci yooyu yàlla na ci yàlla musal waaye yéen yàlla na ci yàlla musal ci it waa réew ma seen diggante yi tamit foofu xam nañ ne am na jafe-jafe am ndax am na ñoo xam ne seenu liggéey amul woon solo dañ doon xëy di jaay comme niñ koy waxee rek bés bu set la ñuy am fa lañ koy amee buñ toogee mënuñoo toog mukk fukki fan nangam wala ñaari fan ñett te fekk amul lu dugg ci ñoom te fekk loolu nekkul coono ci ñoom loolu kon yéen ñi nga xam ne da ngeen amoon ay liggéey na ngeen ak ñi ko amul yëpp te tanente na ngeen organiser wu fexe ba li ngeen daan def seeni daayira ak yëpp ndax sa daayira def naa taawoon rek la alal birri wa taqwa maanaam dimbalante moo ko tax a jóg xëy na lu ca rax leneen la waaye loolu moo ko tax a jóg kon loolee nga xam ne yéen ñëpp da ngeen ko daan jéem a am di ci defante lu baax di ci nangam lu ngeen ci am dimbale leen ko ñu nekk foofu na ngeen fexe ba am lu ngeen di am ko su néew ña fa nekk te nga xam ne buñ masaan xëy ñaari fan bu ñu amul ki duñu am lu lekk ngeen fexe organiser wu di leen ca dimbale ñi nga xam ne ñoo fa yàlla def ñu fa wàññi ko fa na ngeen dal rek yaakaar naa ne kilifa yi buñ ci amee benn pexe danañ ci jàpp loolu rek laay bëggoon ñu jottali ñu ko ñi ci biti xam ne waxtu wu ne rek suñu xol suñu xel mi ngi ci ñoom mi ngi ci suñu réew mi tamit nu itam ñoom itam bu ñu fàtte ci ñaan parce que nag yëf yi fépp la waaw suñu réew ñu ngi ci
xëy na ñu ngi ñaan yàlla bu mu egg foofu waaye fi mu egg ko su néew sax bu mu ko weesu te li ci nekk ko su néew yàlla dindi ko waaye itam buñu naagu. ngir pour jeexal daal kon ñu ñaan rek li ci sëñ bi waxoon muy wax ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha bu ñaan gu am solo la gu sëñ bi wax ndax balaa ak waba dañoo niroo épidémie ak pandémie bi am ñaari baat yooyu li indi waba mooy pandémie balaay mooy sëñ bi nee na loolu yàlla nañ ko dàqal kon yàlla nañu ko yàlla dàqal te nag fexe it ba ñu bañ koo naan bañ koo lekk xam nga boo xoolee naan ak lekk man li docteur yi di digle nga masque wu surbaha man ne su ñu ko firee loolu wa ak la boo gisee nuyoo bi nuy waxit waxuma ne man nag damay damay wax bu leen ne sëñ Tuubaa nee na ngeen ñu dimbale ci yu demee noonu da ngeen di wax ni mu wax waaw bu ko defee seen jaan wàcc waaye bu leen ci dugal seen yëfi bopp nee na woon nangam bu loolu rek laa ci doon wax. asalaamaaleykum wa rahmatulah kon ñoo ngi ñaan yàlla defal leen jàmm defal na ko ñun ñëpp def ko ci réew mi.